Mon père n'est pas encore levé. Mon père n'est pas encore levé. Sama papa jógagul ba tey. Sama papa jógagul ba tey. Il n'est pas encore levé. Il n'est pas encore levé. Yewoogul ba tey. Yewoogul ba tey. Non, il dort encore. Non, il dort encore. Déedéet, mu ngi nelaw ba tey. Déedéet, mu ngi nelaw ba tey. Viens prendre ton petit déjeuner en attendant. Viens prendre ton petit déjeuner en attendant. Kaay ndekki xaaraale. Kaay ndekki xaaraale. J'ai déjeuné avant que tu te lèves. J'ai déjeuné avant que tu te lèves. Ndekki naa laata ngay jóg. Ndekki naa laata ngay jóg. Viens reprendre le petit déjeuner avec moi. Viens reprendre le petit déjeuner avec moi. Ñëwal ndekkiwaat ak man. Ñëwal ndekkiwaat ak man. Oui, j'arrive. Oui, j'arrive. Waaw ma ñëw. Waaw ma ñëw. Je suis content que tu aies accepté. Je suis content que tu aies accepté. Kontaan naa ci li nga nangu. Kontaan naa ci li nga nangu. Hier, je me suis couché tard. Hier, je me suis couché tard. Démb dama guddee tëdd. Démb dama guddee tëdd. Moi, je me couche tôt tous les jours. Moi, je me couche tôt tous les jours. Man damay teel a tëdd bés bu set. Man damay teel a tëdd bés bu set. C'est pour cette raison je me lève tard tous les jours. C'est pour cette raison je me lève tard tous les jours. Loolu moo tax damay naaje yeewu bés bu set. Loolu moo tax damay naaje yeewu bés bu set. C'est la raison pour laquelle je me réveille tôt tous les jours. C'est la raison pour laquelle je me réveille tôt tous les jours. Loolu moo waral damay teel a yeewu bés bu set. Loolu moo waral damay teel a yeewu bés bu set. Est-ce que Sophie est là? Est-ce que Sophie est là? Ndax Sophie moo ngi fi. Ndax Sophie moo ngi fi. Oui, elle était là tout à l'heure. Oui, elle était là tout à l'heure. Waaw moo ngi fi woon sànq. Waaw moo ngi fi woon sànq. ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche bi ndax loolu mooy tax vidéo bi ñu dugal ñu mën ko jot ci directement kaay bokk nañ ci njëkk a seetaan jaajëf. Pourquoi elle n'est pas allée travailler aujourd'hui? Pourquoi elle n'est pas allée travailler aujourd'hui? Lu tax liggéeyiwul tey. Lu tax liggéeyiwul tey. Sophie ne travaille pas le dimanche. Sophie ne travaille pas le dimanche. Sophie du liggéey dimanche. Sophie du liggéey dimanche. Elle est injoignable. C'est difficile de la contacter. Elle est injoignable. C'est difficile de la contacter. Kenn mënu ko jot. Déggante ak moom dafa jafe. Kenn mënu ko jot. Déggante ak moom dafa jafe. Sophie était très occupée ces derniers temps. Sophie était très occupée ces derniers temps. Sophie dafa ñàkkoon jot lool ci fan yu mujj yi ñu génn. Sophie dafa ñàkkoon jot lool ci fan yu mujj yi ñu génn.
Voilà Sophie en personne. Sophie, est-ce que tu as déjà déjeuné? Voilà Sophie en personne. Sophie, est-ce que tu as déjà déjeuné? Sophie ci boppam moo ngi nii sax. Sophie, ndax ndékki nga? Sophie ci boppam moo ngi nii sax. Sophie, ndax ndékki nga? Non, je n'ai pas encore pris mon petit déjeuner. Non, je n'ai pas encore pris mon petit déjeuner. Déedéet, ndékkeeguma. Déedéet, ndékkeeguma. Est-ce que tu ne déjeuneras pas avec nous? Est-ce que tu ne déjeuneras pas avec nous? Ndax doo ñëw ndékkeeg ñun? Ndax doo ñëw ndékkeeg ñun? Je n'ai pas l'habitude de déjeuner. Je n'ai pas faim le matin. Bon appétit. Je n'ai pas l'habitude de déjeuner. Je n'ai pas faim le matin. Bon appétit. Faraluma di ndékki. Du may xiif ci suba si na ci jàmm bari. Faraluma di ndékki. Du may xiif ci suba si na ci jàmm bari. Moi par contre, j'ai faim aujourd'hui. Moi par contre, j'ai faim aujourd'hui. Man de moom dama xiif tey. Man de moom dama xiif tey. Alors mangez bien. Je vais aider ma mère à préparer le repas. Alors mangez bien. Je vais aider ma mère à préparer le repas. Kon boog lekk leen bu baax. maa ngi dem jàppale sama yaay ci añ bi. Kon boog lekk leen bu baax. maa ngi dem jàppale sama yaay ci añ bi. Bravo, tu t'exerces. Bravo, tu t'exerces. Waaw Kumba, yaa ngi jéemantu. Waaw Kumba, yaa ngi jéemantu. Je fais de mon mieux. Je fais de mon mieux. maa ngi def lu ma mën. maa ngi def lu ma mën. Bon, je dois aller gérer quelques trucs. On se voit plus tard. Bon, je dois aller gérer quelques trucs. On se voit plus tard. Baax na, dama war a dem lijjanti ay mbir. ñu gisante ci kanam. Baax na, dama war a dem lijjanti ay mbir. ñu gisante ci kanam. Moi aussi, je dois partir. À plus tard. Moi aussi, je dois partir. À plus tard. Man tamit dama war a dem. Kon ba ci kanam. Man tamit dama war a dem. Kon ba ci kanam. Kon tey loolu moo doonoon vidéo bi su fekkante ne si neex na leen ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ak Actu Buzz bi te ngeen like vidéo bi partagé ko ñu leen jox di ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.